Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mustari ngi noonu kaw kabul mustari maanaam Jupiter suñu digganteeg moom 600 millions kilomètres al mustari mi ngi noonu. boobu nekk ci suufam moom mooy al miriq Mars planète Mars mu nekk ni ci suuf moom nga njëkk a jot. mustari moo ci topp. addubul asxar mi ngi noonu ak ñetti biddiwam ci digg bi la ndeysaan. heure bii la asamaan si rafet lool, weer waa ngi noonu ngeen di ko seen ak gaweelam moo tasaaroo. waaw masha Allah. mi ngi noonu kaw ko bul miriq moom ngi njëkk seen noonu mi ngi noonu ci suuf di xonq ci kaw yaa ngi dem ci kaw ko bul mushari nga def nii ci côté bi yaa ngi seen ñeenti biddiw am ñett yu ne ci digg bi. ñeenti biddiw yooyu dañuy tuddee dubbul asxar. am na biddiw bu leer bu ne ci suufam ndeysaan moom ngeen di seen noonu mooy najmu shihra wa annahu warabu shihra mooy biddiw bi bu leer boobu bi ne ci ñetti suuf yi ñetti biddiw bi ne ci suufam. ñeenti biddiw yi am na ñett yu ne ci digg bi. ñeenti biddiw yooyu am ñett yi ci digg bi dañ tuddee dubbul asxar. saa booy xool asamaan na ba gis yeneen ñeenti biddiw yu mag te amul dara na ci digg bi dañ tuddee dubbul akbar. léegi dubbul asxar bi am na biddiw bu leer bu ne seen suuf moom lañ tuddee najmul yamani nga xam ne mooy biddiw bi nga xam ne moo nekk ci côté gi Yemen te jàkkaarloo kaaba gi ci xajarul aswad ñu ko tuddee rukunul yamani. sëriñ Seex ñoo ngi lay nuyu di la siyaare bu baax macha allah waaye gis ngeen ko noonu. rukunul yamani am na rukunu shami mooy najmu saami bi nga xam ne moo féete ak côté Chiri moom ngeen di seen ci mu xaw a nekk ci côté penku moom tamit. loolu na fi gën a leer nag fekkoon asamaan dafa set ci yom boo koy topp asan seteer day neex. voilà vidéo bële ngeen di seen bële moom mooy najmu yamani ñu koy tudde Sirius mooy najmu sihra wa annahu warabu shihra moom ngeen di seen noonu muy leer noonu ci penku bi ci koñu penku bi jëm Saalum koñu penku bi jëm Saalum biddiw boobu di leer ci koñ bi direct xaw a yëkkatiku mooy najmu sihra mooy Sirius moom lañu tuddee najmul yamani nga xam ne moo jàkkaarloo fii xajarul aswad nekk ñu koy tuddee rukunul yamani. voilà moom ngeen di seen noonu soo yéegaatee ci kaw
appareil bi ma yor nag daa mënut lu bari ci li ma bëgg a def